kaddu gi nga xam ne moo bàyyikoo ci sët yi jóge ci sunu kilifa gi di si Abdul Karim ak kaddu daayira xidmatul amin kaddu yi sant rek la ak kaddu yi gërëm ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm rawatina sëti Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke li ko tàmbalee ca bopp ba muy Serigne Abdou Karim mii toog ak Serigne Mouhamadou Moutada ak Serigne Khadim Bamba Diop mi nga xam ne dañ koy beral ak cant ak i ngërëm ndax ginnaaw yàlla liggéey bi maanaam bu tollee fii lépp dañ ko koy sante ndax moo ci def temps di ci sonn suba ngoon bu dégg bëccëg nga xam ne découragé wul benn yoon bu doon kuy gaaw a xàddi la nëgë ni kon kenn waxatu ko ndax bu meloon ne man nii di wax ak yéen xaw a yaafus loolu ñàkk pëstéef kon defe naa liggéey bi fii mu agsi kon du fa agsi waaye lépp ak njàmbaaram la mi ngi soññee guddeeg bëccëg suba ngoon gisul lenn lu dul jëmi Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke lu mu ciy def itam moom rek moo tax mu di ko def ndax xam na ne moom rek moo am fay kon nag ñoo ngi soññaat képp koo xam ne sëtu nga ci Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke nañ gën a yokkaat laxasaay yi bu ko defee itam ñoo ngi fàttalikuwaale koo xam ne kenn la woon ci ñun muy sëriñ Abdou Niass yàlla na borom bi subhaanahu wa taala doole ko yërmaande ak njéggal woyofal suuf ci kawam ci barkeb Cheikh Mouhamadul Amin kon kàddu sët yi mooy santante ak soññante bu baax a baax waaye di jaajëfal soxna yi muy ku ci mel ne soxna Ndey Tuuti Diop ak soxna Kumba Diop maam Jaara Seen ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ne liggéey baa ngi nii nañ jàpp rek te bàyyi ndax dañuy faral di bàkkee sunu jàmbaar ji di Seexul Xadim dañuy dégg ñu naan ku sab sëriñ julli ba julli ci kaw ndox faat waxtu waru la waaye nun it ku sa maam doon jàmbaar ba ak njàmbaaram siiw ba ràññeeku yaa fus waru la kon nañ gën a takkatowaat doon benn luñ gën a booloo doon benn fonkaat sunu maam ji nga xam ne mooy Cheikh Sidi Mouhamed ndax kenn ku nekk amoo lu du sab cër ñun suñu cër ci kër Seexul Xadim ci kër Cheikh Mouhamadul Amin mooy Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke kon nañ gën a jàpp gën a takkatoo boole suñuy jëmm boole suñuy doole kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom lii daal bu ñu ko defee ndam képp moo ci juddoo kon duñ guddal xidmatul amin ñoo ngi jaajëfal ñëpp kàddu Lamine Mbeng mi nga xam ne moo bàyyi koo ci moom muy président daayira bi ak Serigne Sidi Bara Diop waaye di ci jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal muy Baye Moudou Bara Diop ak Baye Talla ndax ñoom dañ leen di beral cant ak ngërëm ndax ñooñu nàmpatal ci liggéey bi toqe ñu ci maanaam ba fi mu ne nii wax dëgg yàlla xamuñu lu liggéey sëriñ bi kon ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom yàggaleen ci suñu kanam te wéral leen waaye di jaajëfal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon ba Ndakaaru muy waa Wakaam jëwriñ sëñ Mamadou Diouf moom it ñoo jël cant ak waa Ndakaaru yëpp teg ko ci loxoom mu joxal ñu ko mbooleem waa Wakaam yëpp kon daal lépp lu ci dëng ñoo ngi koy jégalu te xam ne matal doomu aadama la lépp loo xam ne xaw na cee nuru lu jub ñoo ngi koy sant borom bi subhanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon sëñ Mourou Ndiaye Bara ñu jox la nga ubbil sëriñ bi incha allah. nan tagg Ahmadul Amin nan tagg Ahmadul Amin moom la nu may surul masoon xar baax la fees bandikoom bay baakulam ci xarnu bi Sëriñ Bara Mbàkke Sëriñ Bara Mbàkke Sëriñ Bara Mbàkke baatin ba jaaxal na Kajoor moo tax ñu fa ko lam te bi boo ko gisee ma ngay bangoon ni ko lu mat ci xarnu bi fajaajo moo ca gën a gaaw lu wax bara maa mu ni waaw day fal di falli ci lu gaaw Sëriñ Bara Mbàkke mat naa ragal ci xarnu bi ku suppu bay Sëriñ Ahmed Bara borom Touba Ñambur borom Touba Wakaam fajaajo moo ca gën a gaaw fajaajo moo ca gën a gaaw fajaajo moo ca gën a gaaw lu wax borom bu ñu waaw day fal di falli ci lu gaaw Sëriñ Bara Mbàkke mat naa ragal ci xarnu bi day woy te jàngul araf te man da xam ko du ca suuf moo man araf te man wolof te man na mawlem xarnu bi sañ-sañ ba lanni na ci moom teg leen nga jiitu na juddoom mër mu ko suuru daa juum meram
xajul ci xarnu bi yal na nu ko may mootil amiin fekkal ko ay bépp noon ku dégg ñaan gi del amiin ngir Yàlla naatal xarnu bi doomalati baara sët lati jaara jarna siyaara maam Sidi Baara julli la woon lool murit la woon lool saadiq la woon maam Sidi Baara Sëriñ Ahmed Baara Sëriñ Ahmed Baara julli la woon murit la woon saadiq la woon maam Sidi Baara Sëriñ Ahmed Baara defar na aw gaay samp na ay gaay moo jara defar maam Sidi Baara baayu Sëriñ Lamin baayu Sëriñ Lamin defar na aw gaay samp na ay gaay moo jara defar maam Sidi Baara baayu Seex Abdul Asiis Mbakke mooy baayu Soxna Anta Mbakke defar na aw gaay samp na ay gaay baayu Soxna Xuja Mbakke baayu Soxna Sukay Mbakke baayu Soxna Maamam Mbakke baayu Soxna Bintu Mbakke baayu Soxna Mbooja Mbakke na ñëpp def li ñu magal Sëriñ Ahmed Baara defar na aw gaay baayu Soxna Aji Mbakke defar na aw gaay samp na ay gaay moo jara defar maam Sidi Baara yéen seen baay ba daawul xëccoo borom ka diggeek Mbàkke Kajoor ba toom Tuuba Njàmbur borom Tuuba Wakaam na ñëpp def ni ñu màggal Sëriñ Ahmed Baara defar na aw gaay samp na ay gaay moo jara defar maam Sidi Baara julli la woon murit la woon saadiq la woon maam Sidi Baara julli la woon murit la woon yéen seen maam ja daawul xëccoo borom kat diggéen Mbàkke Kajoor Baay Sidi Baara fu mu yendu man faat ca daaja baayu Sëriñ Asiis Mbakke mu Sëriñ Ahmed Baara yow sa maam ja taa def jawaar bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax di yeesal suñu yaakaar ak suñu kóolute ci Cheikh Mouhamadul Amin di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom fekk xafanam ci wéral ay cëram bu yéene ji mu am ci lislaam ak naal yi mu naalal lislaam naalal ko maamam ju baax ja mu yeggale ko ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp
ànd ko ak taalibe yépp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifati Cheikh Mouhamadul Amin sunu borom feqa fanam ci wéral ay cëram ba yéene ak naal yi mu am ci kër Cheikh Mouhamadul Amin mu matal ko ànd ko ak njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara gépp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin xalifatu Cheikh Sidi Mohamed Mbacké sunu borom fekk aw fanam wéral ay cëram ak mboolem njabootu Cheikh Sidi Mohamed Mbacké gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ca bopp ba soxna Anta Mbacké ñu ñaan suñu borom fekk seeni fan ci wéral seeni cër bu yéene ju ñu am ci kër Cheikh Sidi Mohamed Mbacké nu matal ko te nu ànd ko ak ñoom may sàkku ci mbooleem ñi fi teew kenn ku nekk fu mu nekk musli ci seytaane jàng faatiha fukki lixlaas ak benn ñu ñaanal suñu kilifa gi fi jóge démb mu di sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ di xalifa waa Daarul Muxti gépp sunu boroom yéege ko ca màqaamay way juram sunu boroom dellu ko leer ak yërmande ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ga ñu fa fekk ak mboolem jullit yi ñu fa fekk yépp ci turu Cheikh Mouhamadul Amin ak soxna Anta Mbacké mi nekk ci boppu njaboot gi maa ngi yëkkati sama kàddu ci seen tur sëriñ bi mu ne mook soxna Anta ak njaboot gi yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi sant njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp te ñii ñu àndee ak ñoom ci seen bisu way jur wi ca suba ba léegi bari na ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñëw nañ fi ànd ak ñoom seen bisu way jur wi kon Sëriñ Lamine nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla leen sunu borom fay yiw Sëriñ Lamine mu ne itam mi ngi beral cant ak ngërëm njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké ci nii nga xam ne noonu lañu ànd ak ñoom seen bisu way jur yi di Cheikh Sidi Mohamed ndax ca suba ba léegi buntu kër bu ne seenu njaboot jóge nañu fa ñëw bokk ak moom bis bii bokk ko itam ak njabootu Cheikh Sidi Mohamed Mbacké gépp ndax Sëriñ Lamine nee na xam na ne moom li Cheikh Sidi Mohamed doon ci moom rek loolu la nekk ci njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara ba tax ci suba ba léegi muy góor jigéen ak mag ndaw ñoom ñépp ànd nañu ak moom bis bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm cant ga ak ngërëm la nag ma ngi ciy jiitu ki nga xam ne
mooy sunu kilifa ñun ñëpp di kilifa ak njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara muy Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin Baara. sëriñ bi nee na itam ci cant yooyu ak ngërëm yooyu mi ngi sant di gërëm ñi mu bokkal Cheikh Sidi Mouhamed muy góor di jigéen mag ak ndaw ti ni ñu ko taxawoo ak ni ñu ko jàppalee sonaluñ ko ci dara. sëriñ bi neen loolu mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm it ñii ñu amale seen bisu way jur wi yaatal ko ba fenn fu nekk ñu di ko fa def sëriñ bi nee na loolu mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ndax loolu ñuy def moom lañ koy defal foofee ñu koy defit moom lañu ko fay defal ndax ku mu ci woon bàyyi ko gëm naa ne dinga ko bàyyi kon lañu fay def lépp ak lañu fay wax lépp moom lañ koy defal moom lañ koy waxal kon sëriñ bi nee na loolu xolam sedd na ci guy mu ngi leen di sant di leen ci gërëm it ndax nee na loolu yaatal rekk la ndax ku am sa ñaari doom di ko ji ci ak tooba boo sañoon mu meññi ci ñi nii ñu koy defee ci yeneen kër yi màndargam loolu rekk la kon sëriñ bi nee na mi ngi sant rakkam yooyu bu baax a baax a baax noonu mooy sant njabootu Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke nag nee na cant ka ak ngërëm ya mi ngi cay jiital kilifa ak boppam di kilifa ak njaboot gi yépp muy soxna Anta ñuy ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu fekk fanu biral ay cëram bàyyi ko ci kanam njaboot gi mu ànd ak sunu kilifa ak bopp gi di Cheikh Sidi Mouhamed sëriñ Lamine nee na itam ci cant ak ngërëm yooyu muy cant njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ngi ci defal mention spéciale doomi boppam bi jarbaati boppam bi ci ñooñu suñu ko wax mooy jamiiyatu ahfaadu Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen ndax nee na jàppandal ngeen ko lu bari woyofalal ngeen njaboot gi itam lu bari ndax lii ngeen di def ak ni ngeen koy defee moom moo ko waroon a def walla kum wax mu def ko ci njaboot gi walla sax mën naa wax ne njaboot gi ñoo ko waroon a def waaye sëriñ bi nee na ngeen wuutu leen ca defal leen ko defin woo xam ne ni mën naa am bu doon ñoom sax mën naa bañ a mel nii walla mu yegg fii kon sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootam googu bu baax a baax a baax di ñaanal yal na yàlla fekk seeni fan ci wéral seen cër taxawaay bii ñu amee di ko taxawal seen maam di ko taxawal moom mii di kilifa kër gi ak njaboot gi yépp sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal ngeen yàgg koo taxawe ci dajee ceeg seen ngërëmal maam cant googu ak ngërëm yooyu nag mi ngi ci jiital sëriñ Abdul Karim ak sëriñ Muxtada ak ñi ñu àndal ñëpp di seeni càmmiñ su ma ci limee nday tuuti ak maam jaara seen ak ña ca des daañu mën a yóbbaale ñëpp sant leen bu baax a baax nag
gërëm leen itam ci seen thème bu am solo bii nga xam ne moom ngeen doon waxtaane muy alxidma wala ibaada wala sax mu mënoon nekk al amal wala ibaada muy ñaar yoo xam ne nii benn du ci dem bàyyi sa moroom. yonent bi alayhi salaatu salaam doon na wax ne laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi aw li axiratihi li dunyaa. imaam Ali doon wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iisu abada wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadaa. mu ne boo jaamu yàlla na nga jaamu yàlla ba mel ne léegi nga war wu ci sa boroom. mu ne booy liggéey itam na nga liggéey ba mel ne duutoo fi jóg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ki nga xam ne dafa bàyyi addunaam ngir àllaaxiraam bokkul ci ñun, ki bàyyi àllaaxiraam ngir addunaam bokkul ci ñun. wallazina amanu wa amilu saalihaat tuuba lahum wa husnu maab. bu ne amanu mooy al ibaada, bu ne amilu mooy al amal, kon ñoom ñaar benn du ci dem bàyyi sa moroom. kon sëriñ Muxtada tam bi rafet na jekk na am na solo lool, ni nga ko tereetee itam mat na sëkk. temps lii xaar yi ci sëriñ Abdou Karim doon defit mat na sëkk. fa jazakumullahu anna xayran. yal na yàlla fay leen yiw, fay ko ñi ngeen ko àndal ñëpp. sëriñ Lamine itam mu ne bu santee ñooñu ñëpp nag mu ne ñi ngi sant ñi nga xam ne màggal gi mën naa wax ne su melee nii fii ci kër gu mag gi mel ko feneen fu ñu koy màggale gannaaw yàlla ak barke boroom kër gi taalibe yi la. sëriñ bi nee na mi ngi sant taalibe yi bu baax a baax a baax ci seen taxawaay, seen pasteef ak seen yitte. muy wax ne sëriñ Ahmed de ba mu fiy jógee léegi mi ngi bëgg am ay fan, waaye waxtu bisam bii ñëwee nu mu mel ren déwén moo koy dàq. ndax kenn ku nekk seetlu na ne moo xam fii la moo xam feneen fu ñu koy màggale na mu meloon daaw ren jii la dàq. te gëm naa ne ni muy mel déwén insha allah rabbi yàlla na yàlla ma wér nu fekkewaat ko, gëm naa ne mooy dàq ni mu mel ren. sëriñ la mi nee na loolu nag su mënee am ngir yàlla ak barke boroom kër gi, waaye taxawaayu taalibe yi ak seen pesteef. sëriñ bi wax ne kër gi day milliardaire amu fi, millionnaire amu fi, ku ñuy tudd xaalis amu fi, waaye nag boroomi pesteef am na fi, boroomi taxawaay am na fi, ñu bëgg li ñu am ca xam li ñu am na fi. ba tax na bis bii bu ñëwee moo xam fii la walla feneen lépp lu ñu mën a am day bis bi jaar fa ay moroomam daan jaar ni nga xam ne yeneen bis yi mel nii fa ñuy jaar, seen yitte yëpp ak seen taxawaay yi bépp ak seen bëgg bépp mooy bis bi mel noonu. kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. cant googu muy cant taalibe yi nag nee na mi ngi ciy jiital seen magi taalibe yi nga xam ne ñoo ko Seex Sidi Mouhamed Mbacke la woon démb ba tey jii ñu ànd ko ak ñoom. ca ñooñu buñ ca tuddee ku mel ne sëriñ Modou Bara, sëriñ Mor Talla, danañ mën a yóbbaale ña ca des ñëpp. kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ Touba, barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, barke Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke, yàlla na sunu borom taxawu leen, yàlla na sunu borom dimbali leen, yàlla na sunu borom bi jàppale leen, yàlla na sunu borom faj seeni xaajo saahiran wa baatinan
barkab Seyxul Xadim barka Cheikh Mahamadou Lamine barka Cheikh Sidi Mohamed ci biir taalibe yi itam sëriñ bi nee na mi ngi sant njaboot gi nga xam ne mooy suñu njabootuk bopp ca bu ne suñu njabootuk bopp ya kat mooy soxna yi nga xam ne ñi ngi ci biir kër gi di ko ànd ak taalibe yi di ko ànd ak gan ñi ngir yéwénal bis bi ba bis bi yéwén kon sëriñ bi nee na ñoom it mënu leen a fàtte mi ngi leen di ñaanal seen njaboot yàlla sàmm leen yaar la aar leen ci barkeb sëriñ Tuubaa sëriñ bi itam nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax di gërëm bu baax a baax a baax li leen ñaanal itam dolli ca muy jàngkati xasiida yi ak jàngkati alxuraan yi ndax bis bi kat nu mu mënoon a mel ak nu mu mënoon a taaroo ci jàngkati xasiida yi gisuñu leen ak jàngkati alxuraan yi bis bi danaa wax ne dina sooxe lool alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne jàngkati alxuraan yi ak jàngkati xasiida yi mën naa wax ne ñoo ko ubbi ca ñoo ko tëjit kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Lamine ak barkeb xasiida yi yàlla na baat yi wér yàlla na njàng mi barkeel lépp lu xasiida di jariñ ko koy jàng yàlla na leen ko xasiida yi jariñ ci barkeb sëriñ Tuubaa nu yàgg ànd ak yéen it bis bi gannaaw loolu nag fi may tëjee samay kàddu mooy di sant télé bii nga xam ne mooy Gouy Mbinde TV ca ko jiite di sëriñ Saliou Fall ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm bu baax a baax ndax Gouy Mbinde TV kat jumtukaay la boo xam ne nii mën naa ne jumtukaayu sëriñ Touba la waaye ci biir jumtukaayu sëriñ Touba bi mu nekk nag jumtukaayu Cheikh Mouhamadou Lamine moo ci rawati waxtu wu ñu ko soxloo ak fu ñu ko soxlaa jóg na ñëw teew ànd ko ak ñun nanu ko bëggee mu defal ñu ko ba defal ñu ko sax noo xam ne nii mën naa raw suñu njort ca loolu ak taalubeem ak pastéefam rek moo tax mu koy def sëriñ Saliou Fall yow it ñu ngi lay yóbbanti nuyoo ak cant ak ngërëm sëriñ Abdoul Aziz mi nga xam ne moo sosoon lii ànd ko ak yow te yàlla dogal léegi nekkatu fi bàyyi ko ak yow fa mu ne yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko fa xéewal ak i tawféex ci barkeb sëriñ Touba lii mooy kàddu yi nga xam ne doon naa ko yëkkati ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine ak turu Soxna Anta ak turu njabootu Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke gépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ Touba barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara barke Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke yàlla nañ ko fekkewaat at yu bare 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 ca at mu ñëw yàlla na dàq ma weesoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. amiin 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 ñëpp fas mu yàgg fi lool yàgg taxaw njaboot gi sagal na njaboot gi yàlla na ko yàlla yàggal Mbàkke